kan la yàlla gën a bëgg? yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw moom kan la gën a bëgg? kenn ci ñoom yonente Ibrahim la. yenn boroom xam-xam yi nee nañu darajaam mu ngi ci gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sorante wuñu. lu tax yàlla subhaanahu wa taala bëggee ni Ibrahim alayhi salaam? boo leen jàngatee dundam dafa nekkoon nit ko xam ne moom kese la woon, dañ koo bàyyi woon. baayam génnee ko këram, dëkk bi wan ko gannaaw, ñépp bàyyi ko. moo ne de mooy benn ci yàlla gën a bëgg. lan la amoon? tey bu nit amee oto yu rafet, kër, liggéey, am xaalis ak yeneen, dañuy wax yàlla bëgg na waa ji de. xëy na dëgg la, waaye xëy na du dëgg tamit. du liy wane ne yàlla bëgg na la am déet. ngeen mën a am ay mbir, ngeen am yu mujjee génn, seen njaboot am lépp, mbëggeelu yàlla mën na ëpp tamit su leen seen mbokk bàyyee. Ibrahim alayhi salaam sànni nañ ko ci safara, bëggoon nañ ko rey, subhaanallah. moo ne de mooy xaritu yàlla. lu mu amoon mooy pare ngir bégloo yàlla, déggal yàlla ci lim ko sant. Ibrahim alayhi salaam dégg lu ko yàlla laaj wala déet. xam na lii ñëw ci kanamam mu daldi ko def. tey juróomi julli yi ñu yoreel yàlla, waaye dañuy tayal. dañoo bëgg am mbëggeelu yàlla, sottal bi mu ngi ci julli bi, waaye duñu julli. dañuy defaru dem liggéeyi ba pare ñuy wax maa ngi dem liggéey fukki waxtu, waaye benn waxtu ngir defaru dund bu dul jeex duñu ko def. wallahi xamoo leen sax nu mbir yi gàttee. waaye dañuy defaru, te ñu bari ci ñun dañuy def loo xam ne daf ñuy yàqal sunu àllaaxira ngir bànneex àdduna bi. bisu tabaski bisu mbooloo la, tolloole, bisu baalante, kontante, mbëggeel. bis boo xam ne dañuy fàtte jafe-jafe yi, wàccee sa bopp te bégloo yàlla. waaye ngir mbiru àdduna pare nañ ngir baale. waaye lan ngir jannatul firdaws, lan ngir àllaaxira. bu leen lijjanti nit ñi, buñ leen jëlee sax ab dof. léegi nag maa ngi bégloo yàlla, lu ci des sama yoon nekku si. lii la Ibrahima alayhi salaam def. dafa kontaanloo yàlla, mbokk yi dàq ko, mu dem yoonam. kan moo nekk ak moom? kenn. am na ñu wax ne jabaram ak jarbaatam la àndaloon kese, ñaari nit. yàlla nee na ci alxuraan, fa aamana lahu Luut alayhi salaam gëm na. moo nekkoon kenn ci ñu topp nijaayam Ibrahim alayhi salaam. doy na waar. te moo doon ki yàlla gën a bëgg. xool leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku yàlla gën a bëgg lan la def? lan la amoon? dafa doon kontaanloo yàlla, waaye ci njëlbeen ba amul dara ci mbiru àdduna bi. su yàlla bëggoon dina ko jox lu mu gën a bëgg ci jamono boo xam ne technologie bi la gën a màggee. dina mën a tukki ci avion, wala am ndox ci robinet wala courant, waaye amul dara ci yooyu ndax yàlla moo ne loolu bokkul dara ak sama bëgg-bëgg. amoo ndox, amoo courant. su ma nee ndox, maanaam ndox bi génn ci robinet. amoo oto wala avion, waaye yow laa gën a bëgg. yow yaay ki gën a màgg ci doomu aadama yi. ana sayyidu waladi aadama wala faxar. mu ne sallallahu alayhi wa sallam moom moo jiitu, mooy chef, mooy bopp doomu aadama yi, nit ñi. waxu ko ndax rëy. yàlla nañu yàlla yombalal. kon samay mbokk, suñu doon wane mbëggeelu yàlla ak kontante yàlla ci li ngeen am ci alal àdduna bii, kon waaw dinañ ci njëkkante. waaye yàlla daf ñuy wan Ibrahima alayhi salaam, xool leen doomam. mu ne su ma yàlla santee dara, moo ne amuma ci xam-xam, waaye dinaa ko def. ñun xam nañu sart yi. moo ne de duñu waajal sax juróomi waxtu yi ngir bégal yàlla. lu tax? ndax liggéeyukaay ba dañuy ragal ñiy liggéey ak ñun di xalaat. nit ñi dañuy wax ndax mën naa dajale samay julli yépp guddi gi, ndax damay ragal di leen def sama liggéeyukaay, damay ragal ñu dàq ma. mënoo leen dajale seen julli yépp bis bu ne ci guddi gi. dee leen def seeni waxtu, waaye duñu ko def. subhaanallah. Ibrahima alayhi salaam ndax ab millionnaire la woon? ndax dafa doon rey boppam ngir àdduna bi kese? tontu bi déet la, defu ko. nit ñu yàlla bëgg dëgg lan lañ am ci àdduna bii? lu ñu am
dee leen fàttaliku amuñu woon dara waaye ñoom la yàlla gënoon a bëgg, ci ñoom la gën a bég. Ibrahima alayhi salaam àgg na foo xam ne lu mu laaj yàlla mu jox ko. mu ni yàlla bërëb bii Makka te kenn nekk fa woon, mu ne dafal mu nekk bërëb boo xam ne ku ne fi bëgg a ñëw. te loolu moo am tey subhanallah. ñaanu Ibrahim lu tax? ndax digganteem ak yàlla maa ngi lay ñaan nga teral samay doom, taxawal leen ci diine bii te nga jox leen ab yonent ci samay sët. yonent yu bari yoo leen di dégg ci alxuraan bi ci njabootam la ñuy bokk subhanallah. yonent yu topp ci moom yépp ci njabootam lañu bokk. lu tax? yàlla da ko bëgg trop subhanallah. dafa topp sart yàlla yi, waaye yàlla joxu ko. ni ma leen ko waxee, technologie bi ñu am tey, am nañ lu bari. lépp lu ñu am tey daf ñuy war a yombalal ñu gën a jege yàlla. am nañ oto waaye duñu dem jumaa. am nañ internet waaye duñu ci jàng sunu diine bi, wala dañ koy jëfandikoo ngir toroxal sunuy moroom. jikko nit ñi yàqu nañ. foo caaxaan rek. ci loolu la nit ñi nekk te am ndawtal yàlla la. boo leen sànni woon seen téléphone, wallaahi di ngeen nekk ci anam bu gën ci seen diggante ak yàlla lu ëpp fi ngeen nekk tey subhanallah.